salaatu lazi fi kulli saarin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom day yàllay kese ko sëñ Bachir waxee ci téere bi ne rabbaniyun laa yaariful axyaar mu ne sëñ Tuubaa nitug yàlla la koo xam ne xamul lu dul yàlla maanaam dafa saf sapp ak boroomam ni ko sëñ Moussa Ka di waxee mooy li sëñ Muntaqa di faral di wax dañ koo gis rek gis ko boroomam bañ ngi niñ ko noppee gisee maanaam sëñ bi biñ ko gisee ba niñ ko noppee gisee ci boroomam rek la nekk ni mu koy waxee sëñ bi waxal boppam ne musuma dañ di sàkkoo xam yàlla diirub ba ma xàmmee ba tey daf ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa qawli bi niyati wa amali wa qawliya mu ne ba ma xàmmeeg léegi mosuma dañ di sàkkoo xam yàlla fépp fu ma dégg ne yàllaa nga fa ma dem wuti ko fa moo tax may wëndeelu naa diggante borom xam-xam yeeg wala yi fu ma defee na yàlla nga fa rek ma wuti ko fa ba ni yonent bi téye ci loo xam ne ba yóbbu ko ci boromam moo tax mu soppi yittem jëpp mu wane ne sama yitte jëpp jëmee naa ko ci yàlla ànd ak alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'u mu dem moom Sëñ Tuubaa ba àgg ci wax ne sunu borom may na ma ci ñett yooyu may na ma ci yàlla moom ci jëmmum may ma ci alquran may ma ci yonent bi loo xam ne kenn amu ko ku dul man kawwanta li ma la yura li gayri fiika wa fi alqurani garfi alxayri wa fi nabiyika wa abdika rasul man li bihi tuusulu minka xay rasul kon moo tax sunu borom def ko nag muy wéeruwaay mbindeef yëpp ni ko sëñ Qaadi ma jaxate kala doon taggee ne Sëñ Tuubaa wéeruwaay la dawukaay la laquwaay la mooy fi nit ñi dajaloo saa bu ay jógee wala jamonoy ñàkk wala jamonoy tàngoor wala jamonoy ay Sëñ Tuubaa rek mooy wéeruwaay bi mooy laquwaay bi moo tax mu ne ko man jan mafarran maladan mawilan wazaran mawan lahum fi xululil buusi wal baasi Qaadi ma jaxate kala ku ne xam na ko muqaddamu tijaan la woon bu mag di mag lool xaw a maaseeg Maam Mor Anta Sali waaye loolu la seede ci Sëñ Tuubaa waaye nañ ko xamee woon démb ak barki démb li mu nekkoon mooy jaamu boromam te du ko booleeg dara naka jekk ci loolu la ma si nekk mosuñu ko bett mukk ba ay nitam kersa am kersa wala moom am kersa fuñ ko mas a fekk liñ koy fekk mu di ko def ku ne mën na koo teewee mooy jaamu yàlla ak bind di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di sant boromam naka jekk ci loolu la ma sa nekk. ñu bëri nag dañoo jàpp ne sëriñ moom prisonnier la ndax moom xaraj la wax waxut axrajtu génn naa sama kër bisub samedi la wax waaw génn naa la wax waaw génn sama kër gi ma defar ca Jolof bisub samedi ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asiru mal abrad wax ñu ne asiru wa zonal ida neex naa ak asiru moom day ànd ak way texe ñi dem tubaab bi ñoom jàpp ne ab prisonnier la waaye moom dafa ànd ak ñoom ma uti lañ ci moom pour mu liggéey li mu war a liggéey kon daal sëriñ bi noonu la xëyee Mbàkke Bari ci samedi jooja muy bis bu daw yaram. sëriñ bi nag tukki ba bi muy jeex nag ci la ñaan boromam ne ko maa ngi ñaan delluwaat Sénégal rabbaytani rabbi fil a'da'i mughtariban hatta ruju'i lil awtaani qad xaana yàlla yar nga ma ci tukki bi ci sama biiri noonu yar nga ma nekk ko tumuranke ba léegi nag sama liggéey mat na maa ngi war a delluwaat nag ci sama réew waaye maa ngi ñaan nag su may dellu nag na sama dellu nekk suñu texe ñun ñëpp moo kon loolu mu andi màggal gi mu ne ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatana wal takfina yawma jam'il xalqi niirana assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. salaatu lazi fi kulli saarin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar